alhamdulilah ñu ngi santaat borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi madinatul munawwara macha allah alhamdulilah yàlla na fi yàlla andi bépp jullit allahumma amin mais dañ fay ñëw nekk ak macha allah am benn pensée bu profonde vraiment ak ay ñaan yu bari ci suñu famille macha allah ñi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala da leen dénk yàlla da leen dénk ay xale yoo xamante ni duñu responsable ay xale yoo xamante ni ay innocent lañ amaana mën naa wax ne sax ay xale aljanna insha allahu taala allahu akbar yàlla dénk la ko yàlla mënoon na ko jox ñeneen mais yow la ko yàlla dénk kon yow mi di wayjur sois fier alhamdulillah santaatal borom bi subhanahu wa taala li tax mooy insha allah taala jàppal ni yow amaana mënoon nga nekk place u ñi soo ne woon place u ñi naka ngay bëgg nit ñi jàppee la naka ngay bëgg nit ñi considéré la muy benn ñaar jàppal ni amaana lii nii épreuve bii nii ndax ñenn ñi épreuve lañ koy jàppee naam mooy li la yàlla dénk xale bi nga xamante ni du comprendre xale bi nga xamante ni des fois c'est pas facile mais nga téye ko ak fierté téye ko ak ngëm téye ko ak macha allah wóolu yàlla yaakaar yàlla mi la ko jox nga nekk mu nekk sous ta responsabilité jàppal ni lii amaana mooy yoon boo xamante ni moo lay yóbbu ba biir aljanna incha allah taala mooy tax yàlla kontaan ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy koo xamante ni moo gën a baax moo gën a dal moo gën a utile envers nit ñi waaye nag surtout sa njaboot sa doom yàlla moo la ko dénk bul mës a rus ci sa doom sois fier alhamdulillah kontaanal yàlla jox na la loo xamante ni boo ko jàppee incha allah taala mën na nekk sa yoonu dem aljanna mën na nekk yoon yàlla kontaan ci yow mën na nekk yoon yowmal qiyaama nga gis yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biir aljanna kon alhamdulillah naam na ngeen yokk muñ ak xale yi naam bul leen découragé bul leen won xale yi ni da ngeen sonn bul leen jàppee comme ñoo xamante ni waaye c'est des vauriens abadan ormal leen xale yi ngeen yërëm xale yi mooy xale autiste yi ndax autisme yàllaa koy joxe subhanahu wa taala yàlla mënoon na la ko jox mais yàlla am leneen lu mu def lépp yàlla def rek tout ce qu'Allah fait mu ngi ajuj lan mooy que ni ci xam-xam yàlla am xam na lu muy def naam des fois nga bañ mbir fekk moo gën ci yow asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum des fois nga bëgg mbir fekk gënul ci yow wallahu ya'lamu antum la ta'lamun yàlla rek a xam te yàlla lépp lu mu def mu ngi ko teg macha allah ci xam-xam al ilm mu ngi ko teg ci sagesse al hikma mu ngi ko teg ci maandute al adl subhanahu wa taala yàlla du juum te nag du gëmmentu bay nelaw gis na macha allah des fois ay programme yu bari ngay bàyyi ndax lan mooy yaa ngi ci xale bi wala yaa ngi ci xale yi mu nekk effort bu rëy mu nekk lu metti lool mu nekk lu diis des fois waaye alhamdulillah ma ne amaana lii mooy tax yàlla kontaan ci yow ba faw lii mooy tax amaana yàlla yërëm la dugal la aljanna lii mooy tax yàlla may la mujj bu rafet lii mooy tax yàlla may la leeru bàmmeel lii mooy tax yowmal xiyaama amaana nga taseeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam biir aljanna kon fierté yàlla na yàlla dëgëral leen yàlla na yàlla taxawu leen zahiran wa batinan maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ci makaan bu tedd bu sell bi madinatu nawwara yéen ñi nga xamante ne yéenay waajur mooy xale yi nekk ay autiste wala ay xale autiste nekk seen seen responsabilité maa ngi ñaan borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla dëgëral leen sàmm leen yàlla na yàlla boole leen ci ay xaritam yàlla na yàlla taxaw leen zahiran wa batinan yàlla na borom bi subhanahu wa taala yombalal leen mbir yi yàlla na yàlla dëgëral leen subhanahu wa taala yàlla dénk nañ leen borom bi subhanahu wa taala nit nag lu mu am ci kaw suuf amal aduna ak lu ci biiram boo amul yàlla perte nga yéen nag dénk nañ leen yàlla su ngeen amee yàlla ñàkkoo leen dara xale yi macha allah duñu responsable ay innocent lañ xale yi tànnuñu lii déedéet kenn tànnul subhanallah ban dëkk ngay juddoo kenn tànnul ñan ñooy doon say wayjur kenn tànnul subhanallah yooyu kenn tànnu ko yàlla kon bu ko defee rek amul li nga xamante ni ci l'islam subhanallah hasard amul yàlla xam la tax mu des fois mu jox la benn joxaat la ñaar mu nekk lu metti lool waaye nag ñi muñ macha allah seen fay mooy aljanna innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi ghayri hisaab inna allah ma sabirin kon fierté incha allah yéen waajur yi fierté on est avec vous fierté incha allah borom santaala mu ngi ak yéen fierté alhamdulilah yàlla dénk na leen amaana ñii ay xale aljanna la leen yàlla dénk allahu akbar lii yowmal qiyaama bu ñu leen wanee fay bi da ngeen naan aka moo neexoon yàlla donc jox ma ci ay millions ki milliards yàlla jox la ci ñaar wala benn kon santal yàlla alhamdulillah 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 yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla bég ci yéen yàlla na yàlla yërëm leen taxaw leen zahiran wa batinan yàlla na yàlla fay leen lii
macha allah leer fi dunia leer seen bàmmeel leer yowmal qiyaama yéen ak yonent bi sallam ngeen nekk nii biir aljanna allahumma amin ya rabbal